mu menacé papay xale bi ne ko yow dinaa boo fi ñëwee di jël si xale bi dinaa nangam taan sa ndey dinaa def nii sa ndey dinaa defaat nii sa ndey xale bi tamit ne yaay ji je vais aller chez mon père je préfère rester avec mon père je te déteste bëgguma la sama papa laa bëgg a nekkal yaay ji tamit filmer doom ji bi muy wax loolu yónnee ko papa ji ne ko xoolal sa doom nee na yow la bëgg a nekkal parce que yaay ji amul jotu yaayam amul jotu doomam yaa ngi dégg léegi nag eenal nañ ci xale bi ni yaayu xale bi mbéj na xale bi daanu xaj nañ ko dóor nañ ko ba mu faatu lan moo ko jar lii lan moo ko fi jar dóor nit ba mu dee lan moo ko fi jar ci àdduna man sama problème du yaay ji de du yaay ji ñu jàpp de ma du loolu man papay xale ji traumatisé bu mu nar a traumatisé man moo ma métti problème bi mu nar a am parce que xale bi fu mu toll ci moom ndax dama fekkee xale bi bu mu juddoo ba am âge bi mu am âge tey xam nga ma taxaw ci juddu xale bi ndax ñoom seen coow bi xale bi juddoo balay xale bi di ba xale bi mu juddoo lañ commencé am ay problème ay coow yu dul jeex ma ciy daw guddeeg bëccëg tey na yaay ji door na xale ba mu dee billaahi sànq ba léegi ñu ngi koy waxtaanee léegi nag bëgg naa ne essay xale bëgg naa bépp Sénégalais bu fi nekk ci Belgique na ñëw ñu taxawu xale bi ñu mën ko denc bu baax wax dëgg fa neex yàlla metti na trop papay xale bi nag Gambien la waaw Gambien yëpp nañ ñëw ñu ànd ak papay xale bi ñu mën a denc doomam parce que fii kuñ bu ñu dencul xale bi dañ koy lakk man loolu rek laa ci bañ te loolu lañ ciy daw te il faut que ñun ñëpp képp koo xamante ne wedd nga rek dugal ci site bi nga xool ko di ko gis xale bu am 7 ans la ñu dóor ba mu faatu donc vraiment muy loo xamante ne daw na yaram trop képp ku ko dégg rek da nga koy ñaawlu wax dëgg fa neex yàlla waaw dinaa jox xale bi papay xale bi aussi seen numéro ngay mën a déggante mu mën la expliquer problème bi nu mu demee dee moom mooy fin lépp mën nañ ko supporter ba mu des dee rey nit sa doom munoo ko téye mais jox ko papa mu téye ko munoo nekk ak sa doom jox ko papa mu nekk ak moom ngay maltraité doom yoo xamante ne non. d'accord dinañ si ñëwaat frère loolu après dinañ si ñëwaat incha allah waaw bu ko defee ñu gën ko expliquer incha allah yal na yàlla yërëm xale bi c'est triste quand même incha allah Khady Diop ubbi sa micro lan nga bëggoon dooli vite fait. tonton Kali jusqu'où ñëpp wax nañ lépp ça va maa ngi nuyu waa panel bi yëpp li ma bëgg a dolli rek mais ñun TikTok bi ni ñu ko bëgg a jàppee moom lañu moomul ñun sénégalais li ñu bëgg a jàppee TikTok bi moomuñu ko boo demee ki japonais yi ñi ngi defal ay montre jigéen